xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD ci coowal diffamation bu jaaroon ci diggante Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daa nekk ci opposition bi moom ak kii di Mame Mbaye Niang te li ni mel sababoon kookee di Ousmane Sonko ñu tere woon ko daal di nekk candidat ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn ci coow loolee daal dinay am lu ci daal di bees. coow loolee nu mu demee woon moom mooy que ne kii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi dafa yëkkati woon ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne Mame Mbaye Niang daa am akub rapport IGF bu ko daal di épinglé jëmale ko ci coowal Prodac bi. ginnaaw ba Ousmane Sonko yëkkatee woon kàddu yooyu nag kii di Mame Mbaye Niang daf ko porté woon plainte ci kanam yoonu réewu Sénégal ne kookee da ko daal di diffamé ndax rapport boobee musta daal di am si li ni mel nag kii di Ousmane Sonko ci régime président Macky Sall yoonu réewu Sénégal da koo daanoon juróom benn atu kaso yum du tëdd waaye tamit daal di koy alamaan lu tolloog 200 000 francs yi nga xam ne moom la war a daal di jébbal kookee di Mame Mbaye Niang te si daan boobee tamit le régime président Macky Sall sukkandiku woon ba daal di écarter candidature Ousmane Sonko ngir mu daal di bañ a bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn si loolee nag ginnaaw ba juge yi amalee àtte boobee ba noppi avocat wu président Ousmane Sonko yi dañoo amaloon akub rabat d'arrêt ngir ñu daal di xoolaat àtte boobee ndax ñoom dañoo daal di jàpp que ne ci luñ daan seen client bii di Ousmane Sonko dafa anticonstitutionnel maanaam constitution réewu Sénégal moom moo daal di maye boo gisee ak personnalité politique muy caxat-caxatee alalu réew li nga daal di génn daal di koy dénoncer donc ci li ni mel waruñ see daan benn citoyen sénégalais. ginnaaw nag bu avocat Ousmane Sonko yi dugalee rabat d'arrêt boobee yoonu réewu Sénégal daal di nañ leen di xamal que ne le 1er juillet 2025 bi ñu jëm si la ñuy daal di waxaat ci procès boobee daal di jaar ci diggante kii di Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.